gars yi dañuy dégg Malaw teg ci Seras. Malaw danaan liggéeyee Seras wala Malaw Seras su ko jege woon wala nu mu demee noonu. waaw Bamba. Malaw moom boo nee bu ñu nee Seras ak jaar na. ndax man yaakaar naa ni man sama papa moo nekkoon Seras. ok man ba may am 8 ans 9 ans. maa ngi Seras. dalal si dalal gi. man ba ngeen 8 ans. 9 ans maa ngi dalal 9 ans yaa ngi Seras. maa ngi dalal. doon ànd ak paa bi. nekk lu ndaw ba sama papa gaañu bàyyi ma fa. ndeysaan. ma nekk fa. nga continuer. continuer fa nekk fa ati at. xëy na sax làmb moo tax bëri naa sax foo naa si mbapat yi def lépp mais teewul boobu maa ngi sama liggéey rek. ndax liggéey boobu laa gënoon gëm. waaye du ko dund mais dem naa ba toll foo xam ne après. làmb dugg naa si foo xam ne mën na toog ak boole ak yéen nii. si laa arrêté sax yu bari. après topp làmb jéeg yooyu. mais daral moom sama daral la. mais jàppoon nga ni ci Seras bi. ci mooy maanaam fa ngay tekkee yow bu njëkk. waaw ndax nit ku nekk rek métier xale moom métier boo njëkk a daan. surtout maa ñun sax métier boobu moom mënuñ jàppoon sax si lañuy gën a teg ndax ba ñuy nekk booy. ñun dañoo nekk xale xam million. ok man may am 18 ans 19 ans xam naa million. barke Seexul Xadim dama yeew ñett nag ñeent nag. ok dama doon dem ba jawbe. jawbe di jënd ji ay xar di ko yeb si camion yi ànd ak pël yi fii. di takk ay mbaal di ñëw. barke Seexul Xadim. macha allah. kon daal Malaw bi yàtt bu woon i bant doon yàtti ndaw la. waaw daral gi moom loolu mooy sama. loolu cosaan jaay naa buum fees naa defar naa biir def naa lépp lu daral lépp loo xam ne milieu daral ni dafay jaar. commencé naa ko. kon Malaw pourquoi mu jékki-jékki doon mbër. doon la. waaw wala nit sa xarit wala koo xamante ne nii da nga ko gis mu neex la ca làmb. nga jékki-jékki amul bi dugg la wala loo doon la. non ñun moom formation la ñu am. dañoo nekkoon ay booy nekk daral. ànd ak grand yi nekkoon foofu presque daral man lu tax écrit génn ko sax bala ay mbër yu mag avant ñun. génn ñu fa maa yéemoon. li sax xam nga ñu daaxoon bëree daral lañ nekkoon. si Pikine. billaahi wallaahi. ay grand yoo xam ni. xool da ngay dem bëri yi arène boo ñëwee fekk leen nii lañ lay def. ñu defaral la. wallaahi léegi ñun dañoo nekk booy fu ñu toogee ba midi nii rek. dañuy dajale booy yëpp yóbbu leen géej. entraînement force. dañuy entraîné bu ñu entraîné bu ñu jógee entraînement suñ ñëwee. xam nga lu ñuy def añ bu ñu añee bu ñu toogee ba 3 heures 4 heures dem nañ teen ya dañuy baag ba sonn xeex bëre. boobu benn gang lañ bu dëgër moo indi woon loosoo boobu looloo ko indi woon. loosoo mooy fi joroon nekkoon. ok looloo créé woon loosoo. man la woon bàcc Seras. Ibulaay benn boobu ñoo wax Dalifor léegi mu ngi États-Unis moo joroon presque ñoo tolloon. ak Jordan ak naaru am na nu ki ñu doon wax naaru sëñ Fallou. mooy Ibrahim ñu ginnaaw raay la dëkkoon. ñu bari ñu dajaloo woon. nekk fa bu ñuy dem Mbapat ñooy defandoo lépp. waaw di topp si Mbapat yi xëy na boobu xam nga rek amuru laa mu ngay bëgg sax mais li nga war a dund dëgg ngay dégg Mbapat fii rek gars yi nañ dem. waaw ñu takk dem. xëy na li ëpp nag bu ñu demee yàlla ñuy suturaal. mun na bañ a génn suñu biir. muy diggante feeraay yaraax soleil. côté boobu Dalifor foofu yëpp lañ njëkk a def li ñuy def ba pare balaa ñoo génn fenn. après nag mujj bi man may rëcc. damay dugg kër Badolo rek. jaar moom dugg si géej gi. dugg géej man dama naan dox ba mbatal di bëre. déggu ma jaaree Azir. da nga naan dox ba mbatal di bëre. ndax la jamono yooyu géew la. géew. da ngay gis ñu gars yi dajaloo ñu boole ñaar ñuy bëre. ñu boole ñaar ñu bëree ba pare ñu gis ñaar ñu xamante woo leen. xamante wu ñeneen ñi ñemee boolaat dugaat dama ko doon topp noonu su ma bëree groupe bi ba groupe boobu tas mu jëmaat. dama ko doon topp ba mbatal. mais mbatal boobu nga wax est-ce que am na ci koo xamante ni mi ngi ci arène bi. mbatal. non boobu doo xam boobu bëre mooy nekk si. maanaam ñi nga daan bëre sax fàtte nga. non man bëre calcul na ma si woon loolu. man bëre rek moo ma neexoon. wallaahi. man mbapat calcul na ma dama naan daan nit sax ba pare du ma santawaat ak yow du ma sóor ne kii bëri naa ak moom wala bëriwu ma ak moom. non man loolu nekkul woon si moom boobu don la. waaw boo xam dama ko bëggoon du ko def. waaw comme ni ma la wax la boobu liggéey bi sax laa gën a farataal xam nga nekk xale par di téye xaalis boobu liggéey bi sax ngay gën a gëm si. ay lamb yi waaw mais di nga dem voilà amour. ok waaw boobu amour la ndax bu ñun bu dul dara sax bu ñu bëri yiwul mbapat ñoo ngi teenee. boobu boo xoolee fu 2 heures fu 3 heures jotee 4 heures. booy dara yëpp ñoo ngi biir teenee. fa la ñuy grand yi di jàngalee xeex loxo. fa la ñuy xëccee baag. ba sonn fa la ñuy contacté. léegi sens boobu la ñu amoon nag moo tax après bu ñu ñëwee sax si làmbu dóor. moo tax
xawul jafe si ñun. jafewul ndax ñun xeex nañ dem tey doog a ñëw. ok mais est-ce que mbapat mi aussi est-ce que Malaw Pikine rek la mbapatee est-ce que Malaw daan na génn di mbapati. non man sama mbapat génn si ëpp. génn ci ëpp. waaw man moom bëri naa dem village. moom bëri naa fee burul làmb gars yi daal laa xam ne moom bëriwuma lu ma si kii bëre. ñoom laan dem séeréer seeg yooyu. bu weesoo ay ñeliñ laa mos a bëree. Géro Ndayane côté yooyu daal bëri naa fa tuuti. mooy bu weesoo loolu moom mbapatu comme ñun suñu jamono. fekkoon affaire yi demee woon nii. ay terrain arrêt de Senghor da nga doon dégg ñu fa doon tëgg. léegi boobu nag ñoo ngi si mbapatu guddi yi. Tëngéej moom diggante Tëngéej dig-digal boobu yëpp moom. bëri nga waaye loolu man jaw caw leen. dàngu jokkul. foofu yëpp dama ko def nii man foofu amul ba jëlul ban laa tër mbaajit amul lu ma fa baax. mais est-ce que DVD sax jël naa ko fa. mais est-ce que ñooñu ñu ngi ci arène bi. waaw billaay wala. mais est-ce que ñooñu ñu ngi ci arène bi Malaw. ñooñu est-ce que ñu ngi ci arène bi nii. luy loolu. moo yow ñoo ma neex fan lañ dëkk. Piccoos ama neex. ñi fa nekkoon si mbëru tegee yi Cheikh Ndoye. ñëpp nga defaral Sidi. benn doogay am na ki si gaañu. doogay moom si mos a daan jël boo xam ne moom mu metti ma loolu. ndax lan dama daan ba pare final bu metti. final la woon waaw final bu metti sax boobu ma daan ba pare ndax boobu. waaw boobu moom mooy loolu. pourquoi nga ni mbër la. non c'est que xam nga man daa benn image bu may am si moom quoi. xam nga. bu may njëkk a seetaan yi mbapat Modou Lo. waaw mbapat boobu man maa ngi foofu. parce que ñun boobu man damaa demoon sax pour ñoom ñaar. waaw bëri see kenn quoi. waaw kan la. waaw Modou Lo ak Malaw. waaw parce que boobu ñoom boobu kii dafa nekk mbëru mbapat bu toj. ok boobu si jamono boobu quoi. si Dakar. mbapat yi mooy mbapat yi ñuy taxawal affaire yi. waaw noonu la woon moom Modou Lo. waaw boobu noo ma fàtte. waaw jour boobu maa ngi ànd ak Zal moo yor benn oto R21. ñun dañoo teel a dem. léegi bu ñu ñëwee toog. fekk mag si amoon ci la sawaay dugg si. waaw dugg si nag waaw. saa yi dugg see gars yi maa la ko si bunt bi waaw bunt bi léegi nag. ndeysaan. waaw léegi ñun boobu ñun dañoo tegoon suñu. terrain église bi la woon. comprendre Xaadim Fall la tegoon suñu dil. waaw pour ñoom. yéen a tegoon dil bi. waaw ñun ñoo tegoon suñu dil. pour man damaa bëgg a bëreeg moom wala Modou Lo. waaw moom wala Modou Lo. waaw léegi comme quoi que su làmb ji suñu sëggee rek. bay waaj a bëri rek man ma ñëw sampal leen dënd quoi. boobu loolu mais boobu da nga bëggoon bëreeg Malaw wala Modou Lo. xam nga mbër dafa fiir. mbër dafa bëggul gis champion. mbër champion bu mu gis rek day ko da ko war a daan. non moom mbëru kaamil la. voilà fu mu lay waxee noonu. mu gis ndaanaan yi mën a bëri yëpp day bëgg a bëri. man loolu la fa jafe. mais mujj nga ko am. si laa ko nangu léegi waaw. léegi mujj nga ko am waaw ma jàpp ne Modou Lo moom jour boobu dafa daw moom. noonu dafa daw de. 4 heures ba non sérieusement 4 heures laa fa ñëw ba 9 heures si guddi. 4 heures nga fa ñëw. ba 9 heures si guddi. non c'est vrai parce que nag. 16 heures xam nga Pikine nag. mais lu tax loolu. xaalis ba 22 21 heures. laa mu jox jamono yooyu pour nga gis ñu fay laa mu mbapat 50 000. yombul laa mu jox 250 000 la ñu fay maa ngi mu. non dëgg la làmb ju réy la woon. boobu combat nommé la woon. Xaadim Fall moo ko tegoon. combat nommé la Xaadim Fall promoteur ba. waaw moo ko tegoon. laa mu nommé la woon de. combat nommé la woon. bu ñu préparé maa ngi moom yëpp. waaw ñu war ko bëree jur boobu man gisoo ba may jógee sama kër. ba ma ñëwee parcelle fi ma daloon ak ko ñoom Modou Lo sorewul. ok. waaw mais Zuro tamit ni ko booy def xam naa ne moo tax sax. waaw si bunt bi waaw dëgg la. dañoo ruubee booy Zuro booy benn bras yëmbal dara. Modou Lo moom su ñëwoon moom. loo koy 8 super 9. sérieusement Modou Lo su ñëwoon laa ma ñëw leneen mun na fa. waaw ndax boobu dama ko indi woon. da ngay dégg ñu am Modou Lo fii boo ko wëree ndoom sax doo ko daan. waaw. gars yi boobu dafa amoon coow waaw boobu dafa amoon coow foofu waaw. ok waaw neexul daan seetaanu ma ko quoi. waaw mais après si déwén sa seetaan naa ko mbapat muy bëree jama. kan si waaw jama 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 lañ jox jël sax mais jël bi setul. waaw jama man su ma doon arbitre dama naan daanu ko quoi. waaw. jama ak kan. jama ak Modou Lo ak Modou Lo. jama équipe nationale. waaw jama moo daan xandalaat. ok jama moo njool lii. daa mën a bëre. voilà si déwén sa lañ bëri mais yaa ngi foom solo diggante ma Modou Lo. waaw mu ñëw ñu ruubee bunt bi. combat bu non booy moom boobu kii. waaw boobu kii booy Pikine dañ koo gëm benn façon gëm boo xam ne pour ñoom kii warul daanu. ok. voilà waaw kii pour ñoom
kii moo dàq bëre sur la terre. waaw Pikine. ay ban année la woon. loolu su ma juumul 2007 2006. waaw 2007 non maa nga fa toog. maa nga fa toog ci mbapat. maa nga fa toog ñëw macha allah boobu. maa ngi toog si kaw tribune bi jàkkaarloo cumbukaayu maanaam fu mu war a toog maa ngi toog foofu. mais lamb jooju dafa mujjee yàq. non ñii. waa Pikine ñoo jaxase lamb bi. ñoo ruube. parce que bi ñu ñëwee ba si bunt bi ñoom Modou Lo rek lañ bëgg gis ñoom problème Modou Lo lañ. mais nooy bëree nit ba pare bëgg ko. voilà fekk comme dëkkam la erreur bi ñu def mooy dañoo teel a ñëw. teel a ñëw waaw. waaw erreur bi looloo yàq lamb ñii dañoo teel a ñëw. waaw ndax lamb léegi nag ñu waxoon quoi. voilà te ñii dañoo idaale seen i supporters seen i car. mbër bi toog si oto bu ndaw affaire bi dafa jaxasoo. benn mais bu ñëw aareel ba quoi. waaw ba pare dëkk jàmm. benn baa li ma jógee ëpp na 8 secondes. da waxuma la Pikine waxuma la dara am na yoo xam si technopole lañ doon jaar di génn di. mais loolu xanaa après moo indi sa diggante Modou Lo bi ak Ama Baldé. non diggante Modou Lo Ama moom. mooy lim daanoon. danoo bëre. waaw danoo bëre. Ama toppoon ko. ok bëre mais boobu. non boobu laa non boobu li ma wax mooy avant ce combat. ak Modou Lo. waaw avant ce combat ak Modou Lo mooy combat bi yàqu noonu. maanaam diggante Modou ak Ama. maanaam ban période la moom moo jiitu combat boobu. non maa jiitu. non si maa jiitu waaw problème bi après si la doog a bëree moom yàggul dara sax après mu bëree Falaye 2 ba pare. Falaye 2 daan ko. daan Modou Lo waaw. ok. inde 12. terrain 12. ci ndaali waa terrain ndaali. waaw dell lépp di Modou Lo. motuñu 15 personnes. daan ko. ñoo ko daan jël suñu drapeau ñibbi. te dara xewul. lu dara xewul. non boobu Mbappat daa amoon fair play. waaw léeg-léeg nag di daan sa mbër. non boobu moom Modou sax moom neexul bëri foofu. non da daan metti. boobu moom neexul daan foofu. non moo tax l'an 2000 laasana si sa mbër mu am fit. waaw ok mais moom it daan na ko sama kanam. laasana Cissé moo ko yaaram. bool na leen parcelle. benn voyage def. fa la ma fekk. non daa mënul ba pare da daan ñëw ci Mbappat léeg-léeg moom kese da daan def risque yoo xam ne da nga naan sax ndax laasana mi mu ngi xalaat. non xeetu bëri la gars yi xamul. waaw laasana daa koy waar quoi. mais Baba Thiam Malaw. tey boo gisee sànq ma ne Malaw Seras tey damaa nam Mbappat. parce que dama daan dégg Ousa Sow Eumeu Sène. après ci biir ñooñu da nga dégg Malaw Seras marqué empreinte am na ay jamono buñ la mosaan wax Ousa ñëw na doon yor sëru vax bi marron bi dugaloon ñuy zone yi. xees pecc da nga daan ragal. boobu Batiga Maxëri Mbeng yàlla na ko yàlla yërëm ñoo ko daan dar. Eumeu Sène bu jógee fee léeg-léeg mu ñëw sol salopette. ñu baal ma ci loolu dañuy wax summi loolu. bu teg ci bëri bi bu def ay air force. waaw loolu démb la. yaa ngi dégg mais après Malaw Seras ñëw naa une tamit Malaw ñëw fa ci benn Mbappat boo xamante wax dëgg fa yàlla bi ñu nee Malaw a ngi ñëw rek Mbappat bi daa yëngu. nga gis ñeneen daw si ñëw. maanaam daa mën public bi boppam. ay supporters gën a ñëwaat uniquement ngir gis Malaw. mais boobu nag wax dëgg fa yàlla buñ la nee mbër buy jóge Pikine. buñ la nee Malaw Seras nga nekk booy yow sa bopp da ngay rêvé dem seetaani ko. boobu soo déggul Malaw après tuuti yaa ngi dégg Siré Seras. Siré yoroon tànku Tafa Gueye. kooku nag moom dugg si laam. non dinaa la laaj parce que kooku gisatu ma ko comme Seras bi ba tey. moo ma yar boo dugg si laam moo tax ma bëri dóor. ndeysaan mais Malaw ana kooku. bu muy bëri Modou Awa. Modou Awa Tine. Siré Seras moo ma doon jàpp ñu nekk daral léegi may gàddu saak muy bëre. Seras aussi moom bëre naa ak nees. bëri naa ak nees. waay bëri naa ak ay Seeku Jeen. wallaahi bëri naa ak ay Modou Awa. waaw Modou Awa Tine. bëri naa bëri lambaare ni ana kooku. ba pare kooku Tafa Gueye doon dawaloo da ñëw ba foofu. naan jox leen mu yóbbu ko Fass. buy wane ginnaaw Tafa Gueye koy teg. billaahi Siré Seras macha allah. dëgg la comme macha allah tànk yi rafet jeex. changement de nit daw di la jël si nii mu changé pied kàlla mbot moom laa ko ñu ko gisee. wallaay ma nekk booy. mais mujj bi nag après. bu ñu paree Modou Awa si la ko commencé woon si dem diine du ma yóbbaale. ba si mujj buy dem Saalum Falaay du ma yóbbaale. man looloo ma langloo foofu ak Balla Beye 1. man Balla Beye 1 moo ma yar. Balla Beye 1. dëgg moo tax nga ësoon. Balla Beye 1 moo sama lépp. retour am bi muy bëreeg ñoom Lansane. Serigne Ndiaye. ba si Manga. daa fekk ma nekk booy nekk dalal mu def retour boobu nag ñëw fekk ko def ko dalal. fa lay buy entraînement jógee entraînement dalal lay jógee dem géej. bu ñu saa jënd dama daan jënd vase boobu yu weex yooyu loolu lay jënd. su ñëwee ma jóor ko si yaram bi yëpp gàddu saak bu ñu jëm géej. mais bu ñu saa ñëw ma topp si ginnaaw bu dee ba ñàkk nii nga fo dama koy fan boobu ngay gis yaram bi amay toq ndox karaw. léegi bu ñëwee fekk grand géej yi dalal bu ñëwee daw tuuti sumeewu. fekk mburu Pikine nii mais tëf. mu ne non grand bi ne am na lu ko yàlla may. mu nekk don nag.
nga xam ne may la toll mu la neex mais xool bu la jàppee. rapidité ba dafa gaaw. balaa ñuy dem ci Jaw Fara. sànq ju ñu nga diggante Modou Lo ak Ama. am ñu ni combat bi dafa gaawoon. am ñu ni combat bi dafa yeex. am ñu ni Ama toog na fa xoo ba ban heure ak ban heure yow yaa yóbbu woon Ama defe naa. waaw combat boobu noonu nan la demee. li ma dalal sama combat bi laan 2000 li wax nii. après moo dal Ama si combat bi. mooy lan. daa ñëw 4 heures si ngoon moom it. di toog foofu di xaar Modou ba mu ñëw si dugg si lamb yi presque 11h jot na. yéen ba nan ngeen fa dem. minuit 4 heures si ngoon. 4 heures ci ngoon. ba ban heure minuit la bëre Modou Lo. minuit. du combat bu gaaw. du combat bu gaaw. bëri nañu yàgg. waaw. bëri nañu yàgg ba si Ama wër ndombo Modou Lo nga ba si ngeen wër woon ndombo lu weex, bi Ama wër ndombo wër na ko ndombo lu yàgg daanu ko. yëpp mag la ko def. daa dox si kawam téye si ñaari tubb jërë kanam yi loxo yi. baraay jël fii. waaw dool ko si bopp bi. ok boobee laal suuf. boobee laal suuf. boobu mooy doo commencé mbapat. waaw boobu moo dëkkoo. mu ngi doog a commencé mbapat. maanaam. boobu bëreegul ak kenn. xanaa la. ok boobu avance boobu tax ko woon ñëw. avance bi ñëw foofu. ama jël ko wallaahi ama tax ko woon ñëw. waaw déggoon naa loolu. jinnee ko tax a jóg wala Malaw wala Falaay 2 wala Laay Bey. ok ñu jox ko am. waaw léegi Zilbale xam nga rek comme gis na mu nekk booy commencé bëre. muy mag mu jël ko nañ garaaw. comme daa bëgg a bëre rek. dëmbër tamit mënoo ko bañal lool. waaw xëy na tey bu ko daanal mën na ko yokk lu bari. waaw moo tax après bu nga ko jëlee nag mu demee noonu. moo ko def mbër. moo ko def mbër. pourtant fa la ko doonee mbër de daan toog jamono yooyu su ma naan Moussa di daw. boobu maa ngi bëre ak Alioune Seye 2 Mbapat. buñ kortee ba suba si lamb tukuloo. Alioune Seye bëri ngeen Mbapat. bëri nañ Mbapat. ok ba yi après koor gi maa ngi moom lamb jooju dafa jaxasoo de. Malaw leerul de. Malaw leerul de. non mais Alioune Seye daan wala yaakaar. lamb moom daa mujj tas. ndax bëri nañ bëri bu métti bu yàgg wër na ko ndooma ñaari yoon mun maa daan. mais moom mujj tëb ñibbi dem moo fa dëkk. ok moom mujj moo la fa bàyyi. ñibbi fële la woon quoi. laa mu tugaloo la. mais Malaw champion la. non boobu moom ñi mën a àndal ndax dara la ko tëggoon. Fuuta grand Fuuta. bu nekk dara la. waaw Fuuta Kosom. waaw moo ko tëggoon. ak sama benn grand bi ñuy wax Issa Fadi. sama mbokk loobee yi. ñoo ko tëggoon ak yenn gars yi. léegi nag sama mbokk loobee yi ñenn ñi sax dañuy bëri biir comme ñoom. Alioune Seye da leen jege. bunaas bi ak yooyu. ñu faral xaw a kii léegi nag laa bu ñëwee foofu looloo jaxasee après laa bu jaxasoo léegi booy dara rek. waaw taxaw dëggal seen bopp boo xam ne laa bu ji neex façon neex boo xam ne. laa bu yooyu Aziz Ndiaye nga ko woon. Babacar promoteur boobu mooy Babs mooy grande sox. Babs production. moo ko woon dem si yàlla Tyson Junior. Baboy Balla Gaye sama cumugaay la taxawoon. Balla Gaye sama cumugaay la toogoon. boobu da ngeen amul relation. waaw non Balla Gaye moom xëy na léegi la sax mais maa ngi moom Mbapat la woon. ñu ngi doxee Lamsaar ba essence seulement. ngeen daan am di bëri ji. dama daan doxee moom Lamsaar ba essence seulement. Caaroy Lamsaar. waaw mu jaar jëm Guèye yaa ma jaar. ndeysaan kon loolu boobu mu ngi ñuul kukk ba mel ni mbaam bu ñuul. waaw ok boobu teen lañ koy. waaw da ciy xeex de Omar teen. bëre wuñ jot ñoo tase benn mbapat lañ tase 72 heures. tase wuñu mooy. mais Balla Gaye mënoon na bëre mbapat aussi. si Balla daa amoon tas na jàpp parcelle. loxo góos bi. daa amoon jàpp loxo yi. bu jàppee rek day def. lu mu jàpp moo ko loxo góos bi moom bu mu saa jàpp moo ko saako jox. ndeysaan oh ma nga Paris. ndeysaan yàlla ko yàlla may ko wér.